xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Pape Djibril Fall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee les serviteurs ginnaaw tey bañ amalee procès wu kii di Abdoul Nguer daal di koy daan juróom benn weeru kaso si nga xam ne ñetti weer yi lay daal di tëdd te li ni mel daal di sabab kookee di Abdoul Nguer daal di bàyyeekoo ci kaso bi daal di dellu këram ndax kookee di Abdoul Nguer daal di nay tëdd ci kaso bi lu ëpp ñetti weer kii di Pape Djibril Fall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Pape Djibril Fall ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Abdoul Nguer buñ ko tegoon ci yoon ñetti jours waru ko woon a def ci kaso bi ne kookee ginnaaw ba mu demee woon bañ daal di koy déglu jëmale ci ay diffamation ak apologie au crime ne ci bés boobee lañ ko waroon a bàyyi mu dem daal di ñibbi ndax ne en réalité ñaari chef d'accusation yooyee lañ jëloon daal di koy teg ci ndoddam ne bañ ko njëkkee oo ci kanam yoonu réewu Sénégal ne accusation bi nga xam ne moom moo sabab juge bi daal di ko ciy condamné te muy offense au chef de l'État ne accusation boobee ginnaaw bañ ko jàppee ba pare lañ jël daal di koy yokk ci dossier bi donc ne en réalité kii di Abdoul Nguer ginnaaw bañ ko njëkkee woon a oo déglu ko ba noppi si lañ ko waroon a bàyyee mu dem daal di ñibbi ci njabootam nee nag lenn rek moom moo sababoon kookee di Abdoul Nguer desoon ci kaso bi te moom mooy que ne nguur gi dañ koo bëggoon a xoxotal daal di joxe exemple ci moom ngir ñeneen ñi bañ a daal di wax librement lu ñuy daal di xalaat ci réewu Sénégal waaye nee na nguur gi dañuy sonal seen bopp ndax ne Sénégal yi ba bañuy dee dañuy am seen liberté d'expression waaye tamit dañuy daal di am seen liberté d'opinion. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.